salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi valeur ci Dame YouTube baa yéen a ngi ko Tawfekh alhamdulilah ça fait 1 an defuñu vidéo ak yéen ñu ngi leen koy jégg Tawfekh tey dañuy dikk def ak yéen benn vidéo bu nga xam ne si ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye dafa génn wax si man fay xamul benn seen compte ba nga xam ne D-Media am na ko ñu war ci mën a jaarale seen ay émission moo Ameth Ndoye moom lii la wax añ ko déglu. Maintenant nag ce qui est grave mooy Simon Faye boobu ñuy wax xamul page Facebook bu tudd au nom de Zik FM xamul page Facebook au nom de Zik FM il ignorait l'existence justement d'une telle page et loolu c'est bon à préciser c'est-à-dire la ñu publier ci page boobu naturellement ça lui concerne su fekkee groupe des médias peut-être le concerné mais Simon mi ñu attribué loolu xamul déjà wala xamul existence su boobu les page te loolu faw ñu bàyyi ko xel alors. si ngeen li mu wax añu na xool Simon Faye ba xam. asalaamaaleykum mbokki déglukat yi yéen a ngi ci Zik FM la rajo leader waaye nekk également en live sur Facebook sur Zik FM l'officiel ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen nuyoo communautaire comme d'habitude et c'est la grande émission les grandes gueules bi nga xam ne ñu bëri ci jamono ji ñu ngi koy xaar ñu bëri di ko taaxeerlu ñu bëri yàqamti ko lool surtout ak innovation bi nga xam ne def nañ ko depuis démb avec cette diffusion en streaming en ligne notamment sur la page Facebook de Zik FM l'officiel ñëpp ñi connecté ñu ngi leen di nuyu bu baax. internautes yi yéen ñi nekk ci Facebook Zik FM l'officiel. lii lu mu doon moom li mu wax ni lan la doon li mu wax ni lan la doon c'est du mensonge man daal jaaxle naa. gars yi li mu ne ko vidéo bu fekkee neexal ngeen amee ko te partage ko merci.